di wax CETUD bi nga xam ni dafay maanaam accompagner ci wàllum transport urbain te gis nañ temps yi passé ñu gën a yaatal taxawaayam ci liggéey boobule mu leen di gunge ci wàllum renouvellement du parc automobile ma ciy profito di remercier bu baax directeur général CETUD Thierno Aw mi toog fii di wax ni Ndar dëkk buy màgg la te màggaayam day gën a gaaw ci at yi di ñëw parce que tout simplement suñu borom daf ñu jagleel maanaam ressource naturelle tey koy waxee gaz boobu di ñëw dana tax àdduna bi yëpp dana daw si ñëw Ndar comme day ñëw Ndar il faut ñu mën a gàttandu maanaam Ndar noonu mu nar a màggee et ci loolu ñu moderniser le transport urbain dafa nekk priorité ci ñun loolu nag tey jii moo tax CETUD ànd ak le fonds de développement des transports terrestres jagleel les transports urbains ci wàllum taxi ay une phase pilote mooy taxi yi nga xam ni moom lañ gis tey te lii bu demee ba am ay partenariat yu bëri la délégation à l'entrepreneuriat rapide DER dugal na ci loxoom la banque nationale de développement économique BNDE dugal na ci loxoom le fonds de garantie des investissements prioritaires FONGIP dugal na ci loxoom ak MECTRANS bi nga xam ne mooy la mutuelle d'épargne et de crédit des transporteurs dugal na ci loxoom pour ñu am financement bi nga xam ni dana yombalal acteurs yi maanaam taximan yi nga xam ñooy am taxi yi ñu mën a jot oto yi nga xam ni waa Sen Iran ñoo ko defar. GIE jàppale ndaw yi monsieur le maire moo ko teg mu nekk benn outil boo xam ni bi mu ko créé léegi mat na toll ci at rek lay toll taxawaay bi mën naa ni mooy ñaareelu yoon bu fi taxaw buy nekk ci activité yu nekk ci GIE jàppale ndaw yi. GIE bi mën naa ni benn instrument la bu mu teg ngir mën a jàppale ndaw département de Saint-Louis de même que les femmes tey nag GIE bi dafa xuus ba ci transporteurs yi maanaam secteur transport mu nekk ci dugal ci loxoom monsieur le maire ñu ànd ceeg ndaw ñi nga xam ne daf leen formé woon ci ay permis ñu toll ci 370 ñooñu bu bàyyi leen xel bu baax ni ma koddu ñooñu woo leen ñu tàggat leen jox leen ci taxi gunge leen boole leen ak transporteurs yi ñu uuf leen def leen seen rakk ñu dugal leen ci métier bi loolu ñu koy rafetlu bu baax a baax day wane rek ni monsieur le maire fàttewul kenn fàttewul jeunesse su Saint-Louis mënoon nañu rek day yem ci commerçant yi ci tailleur yi ci femmes yi mais dafa dugg ba ci secteur yëpp ñu ko ciy gërëm bu baax. di wax ni tey dañ fi toog ci turu fonds de développement des transports terrestres am benn projet boo xam ni dañu ko lëkkaloo ak CETUD lëkkaloo ko ak MECTRANS jënd ay oto lu toll ci fukk ak juróom liggéey ci ak mairie Saint-Louis mais it jot ci ndigalu ministère en charge des transports pour ñëw xool nan la ñuy ñoŋale nan la ñuy soqalee transport urbain interurbain fii ci Sénégal de façon générale mais fii ci Ndar ak yeneen capitales régionales yi nan la ñuy def nan la ministère bi di def fonds bi def ko CETUD def ko ak partenaires yi ñu àndal pour ñoŋalaat transport taxi yi urbain interurbain donc looloo tax tey ñu indi fukki oto ak juróom war ko jox ay ndaw yoo xamante ni dañ koy liggéeyee ndaw nag boo ko wutalee permis wëlbatiku jox ko oto wàccoo nga ak moom donc fonds bi dina ci def lu tolloog téeméeri million waaye fonds bi yemul foofu fonds bi wàññi na taux bi ñu jëlee ko 8% indi ko 6,5%. taxi yi itam dina jar lu yées juróom-ñaari millions donc ñi ñu koy jox
ñu ngi ñaan ñu respecter remboursement yi mais itam ñu ngi leen di ñaax ñu di def entretien yi ñuy def maintenance waa Ndar nag tey mënuñu fi toog jiite fond bi ànd ak waa CETUD nuyu PCO nuyu EG nuyu ñi teg ci tribune bi yëpp nuyu le maire de la commune bi ñu dalal fii ci Ndar di ko sargal di ko jaajëfal ci liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy def fii ci Ndar te ñu gis ni waa Ndar yëg nañu loolu ndax dañu naan lu taxi yi dinañu daw si tëli yu bare fii ci Ndar waaye tëli yooyu am na juróom-benn fukki kilomètres yoo xamante ni ay tëli yu bees la te mairie bi moo ko fi def 2014 ak léegi. oto yi nag dinañu daw itam ci daw bu am sécurité ndax lu tolloog 2 junne lampadaire solaire yu bees dinañu aar taxi yooyu ba kenn du leen gàllankoor ba fu nekk mën nañ fa gaare te duñu am benn problème loolu ñu tàcc ko parce que loolu am na solo. taxi yi itam fekkaat nañu ci dëkk bi lu tolloog fukki junne ak 2 junne lamp yoo xamante ni day leeral Ndar nañ. dama jàpp ni lii buñ ko defalee waa Ndar gouverneur lañ ko di ko defal barki démb maa ngi tooñ suma gouverneur bi nekk Dakar muy commencé foofu di xeex xam nga Dakar moom dañoo bari histoire di xeex ak Jakarta maan yi ma ne ko man de bu ma tëddee nelaw parce que li ma leer ba leer mooy waa Ndar moom comme dañoo civilisé te yàlla dogal ñu indi leen tali yu mel nii oto yu mel nii ñoom seen xel dina dem beneen ci Jakarta yaakaar naa kon taxi buñ ko indee gouverneur lañ ko jëkk a indil parce que ay coowal Jakarta ak yooyu yàlla leen si kon nag ñu félicité fonds de développement du transport terrestre bi nga xam ne Babacar moo ko jiite. li ma wax nag mooy nee nañ oto yi 15 la waa seen Iran yi ba ñuy ñëw di wut fu ñuy def seen i usine ca Thiès yàlla dafa dogal man mii maa fa nekkoon adjoint gouverneur man mii maa àndoon ak ñoom directeur mën na ko seede kon nag tey li may ñaan mooy waxuma 300 taxis yu ñu indi mais ñu jàppale ñu ba 2e usine bu ñu war a monter ñu ñëwoon monter ka Ndar gii. nga xam ne bu ñu ko defee kon taxi yi fii lañ koy liggéeyee sax comme niñ ko waxee taxi yi day ànd ak essence ànd ak gaz sa gaz bi nag wax fa dëgg yàlla fii lañ ko yaakaare kon nag wax fa dëgg yàlla li may ñaan mooy monsieur le directeur général de Sen Iran j'espère que dans le cadre de votre déploiement la prochaine usine de montage de véhicules se fera à Saint-Louis.